xale bu ci dàq fecc wàcc leen jigéen si leen ñëw leen nii te alma ñaari junni ana Assane alma ñaari junni ma teew ko xale bu mën a fecc wàcc leen ma jox la ñaari junni Baka ñaari junni yaa ngi nii ñaari per waay ñaari junni yaa ngi nii ku ci dàq fecc wàcc leen ma jox la ñaari junni géej waay tey ma béykat leen wàcc leen tufu wàcc léegi ñaari junni Assane alaat ma beneen ñaari junni alaat ma beneen ñaari junni xale bu dàq fecc wàcc leen ma jox la ñaari junni mag mu dàq fecc wàcc leen ma jox la ñeenti junni teel ma ñaari junni nii Assane alma ñeenti junni foofu alma ñeenti junni léegi damay teg ñaari junni xale Ahmed Aïdara nee na ma teg ñaari junni xale teg ñeenti junni mag teg juróom-benn junni mbeer teg 40 000 paa bu dàq fecc wàcc leen am 40 000 meer bu dàq fecc wàcc leen am 30 000 xale bu dàq fecc wàcc leen am ñaari junni pousse leen mag mu ko dàq fecc am ñeenti junni Guédiawaye te ma bégal leen wàcc leen tufu wàcc leen tufu Amato tufu Aïdara wàcc leen Assane tufu wàcc leen tufu wàcc leen tufu wàcc leen tufu Guédiawaye te ma bégal leen ma ñëw wàcc
booy yow sonn nag mooy sa bëñ yi boo nampee waaye da keneen nga waay kay What will I
La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.